Touba Afia Vision, la chaîne di Mouridia. Bul fàtte di abonné te di bës di cloche notification bi ngir di bon di jot saa su ne suñu vidéo. Sahibul fadila Cheikh Mouhamadinil Muntaqa ibnu Cheikh Mamadul Bachir di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko ba mbooleem naal yi nga xam ni sumb na ko ngir liggéeyal Sëriñ Tuubaa yàlla bàyyi ko fi ba mu yeggale ko te mu ànd ko njaboot gi yëpp ak taalibe yëpp fa tabarakallahu noonu yi lañuy nuyoo itam jëmm ji nga xam ne tey jii mooy borom jataay bi mooy borom att bi di sunu maam Sëriñ Saalihu Mbàkke ibnu Sëriñ Aafiya Mbàkke di ko ñaanal sunu borom guddal fanam lool te dolli ak wéram bu wér ba yéene ji nga xam ne am na ko ci liggéeyal Serigne Touba waaye jaare ko ci kër way juróom bi Serigne Afia yàlla bàyyi ko fi ba mu yeggale lépp te boole ci kàttan ak sago moom ku mat a ñaanal la ndax ginnaaw bu mu jabootee yépp ku ne xam na ni ku am yéene la ci kër Serigne Afia Mbacke waaye yëmul ci am yéene rek dafa dox ay jéego jëf ay jëf yoo xam ni wone na ni ku am yéene la ci liggéeyu way juróom bii di Sëriñ Afia Mbacke noonu itam la ñuy ñaanalee mboolem xalifa yi doomi Sëriñ Afia Mbacke yépp li ko tàmbalee ci Sëriñ Modou Farmata Mbacke ba ci Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Afia Mbacke mi nga xam ne tey jii mooy caatum Sëriñ Afia ñoom ñëpp suñu borom dolli leen kàttan ak wér te yàggal leen fi ba li Sëriñ Touba joxoon seen maam yéene ji ci seen maam amoon lam ca tàmbali woon ak lim fi bàyyi lépp ñoom ñu mën koo yeggale yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla def. ñoo ngi nuyu bu baax kilifa yi nga xam ne ñoom lañ bokkal jataay bi yépp di jël nuyoo bi ak siyaar yi yépp di ko teg ci loxol Sëriñ Modou Mbacke mii moom Sëriñ Abdul Wadoud xam naa ni ak mbaaxam ak yitteem ak yéeneem rek moo tax mu woolu ma ba ma ñëw wax ma ne ma dafa bëgg ma yëkkati ay kàddu waaye rëy na ci lun lool Mbàkke ndax jataay bii ñu ma joxe kàddu gi moom yéeme na xam naa ni li Cheikh Mouhamadoul Moustapha moom Sëriñ Abdul Wadoud di wax léeg-léeg Murtada dama dal mooy la daloon golo gi soxna si daa jóg daa xëy ni day dem marché ni ko lu ma lay jëndaaleel mu ni ko loo ma jëndal baax na soxna si dem ndugg ba noppi dal di jënd ab xaj encastre ko ci benn kees ku ne xam na ni xaj ak golo du laale waaye bi mu yegsee golo gi nee na waxuma la lim ma jëndal ñàkk a jër njëg gim ñàkk a jër njëg waaye place bi mu ma ko joxee sax arrangé wu ma ndax garab gu ma war a daw yéeg amu fi waaye man mi itam jataay bii ñu ma joxe kàddu gi dese na ma arrangé ndax jataay bu Sëriñ Modou moom Sëriñ Abdul Wadoud nekk Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Abdul Wadoud nekk ak boroomi xam-xam yi nekk seen ginnaaw yépp ñu yëkkati kàddu jox ma ci seen kanam dana diis lool. noo ngi nuyu bu baax njabootuk Sëriñ Saalihu Mbàkke gépp di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Mouhamadou Lamine buñ jëlee nuyoo bi teg ko ci loxoom mu jaar ci Sëriñ Abdou Lahad dana yegg ci ñëpp. xam naa ni li matoon a wax lépp Sëriñ Fallu Mbàkke wax na ko wax na kan mooy Sëriñ Afia Mbàkke wax na itam ci lu néew ak lu bari ni mu nekkee woon ak magam ju baax ja di Cheikhul Khadim nga xam ni bu ñu yemoon ci loolu rekk doy na sëkk ndax wax na ci lu am solo Sëriñ Touba lim gënoon a fonk ci àddina ku ne xam na ni mooy alxuraan lu ko nit masaan a jox bu doonul alxuraan tegal noonu la lay wax waaye alxuraan rekk la daan nangoo yaari loxoom taf ci ab dënnam fóon ko alxuraan it la Sëriñ Touba yëkkati goo xam ni ñëpp teg nañ ci seen bët te waxal na ko boppam wax ni bi mu ñëwee bi ko sunu borom tegtalee alxuraan dafa fekk alxuraan ci place bu tumuranke mu wax ak moom xamal ko ni ko yow téere bi yàlla bu tedd bi ana looy def fii mu ni ko dama gedd àddina gedd doomi soxna yi ma jotoon a wattu te ëllëg yowmal xiyaam danaa layoog ñoom yay leen ñu dem sawar sëriñ bi ni ko lu tax
mu ni ko li taxoon yàlla wàcce ma dañoo dem ba fàtte ko ndax doxatuñ defatuñ ko nga xam ni fii ci réew mi mag ñi àggoon nañ ci di taaxuraane alxuraan dëkk boo dugg dañ naan la sëñ diw mooy kaang ma boo fa ñëwee di gan nekkub kaang dañ lay géewal waa dëkk bi yépp génn ñu génne sabar yi takk seeni jóllale di tëgg ngay tari boo gagee ñuy taasu di woy naan la rëppeelu nga del bind gestu baa nga dëkke na fa loolu xewoon na sëñ Tuubaa ni alxuraan kaay ma delloo la fa la yàlla tegoon wax mag ñi ñuy bind alxuraan di ko jaay si mu koy jënd lu seer ca jamono yooyu defar lu lal ya gënoon a seer jënd mbàjj ya gën a seer jënd parfum ya gën a seer muy sikk ak libin ak misk ca jamono yooyu bu guddi jotee ñépp tëdd seeni lal di nelaw moom Cheikhul Khadim mu sukk ci suuf tiim alxuraan du taxaw sax day sukk jël parfum yam gënoon a fonk di xëpp alxuraan waaye du ca yam day booleeg di ko way naan ko yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa qablu kunta tabibi naan ko min al xaqi jaa al xaq lil xaqi fi sahbi bi xaqin mubinin laa yuanihi min saa ñu ni ko looy junj mu ni kitaabun bihi narju min allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa xura min al kar kon sëñ Tuubaa fonkoon naa alxuraan waaye àgg na ci wax ni rafaanil quranu rafan xafada man saahu taxaddumi fan xafada loolu yi mu gënoon a fonk moom la yëkkati woon dénk sunu maam jii ñuy fàttaliku tey di maam Sëriñ Afiya Mbàkke kon sëñ Tuubaa am na fu mu tegoon sëñ Afiya gannaaw alxuraan it gisaguñu sëñ Tuubaa bis bu mu gënoon a fonk bisub juddug yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam nit daana am fii ay weer du ko gis waaye bu ñu xasee dugg ci weeru gàmmo sëriñ bi day neex a gis booleeg aajo ju ko nit wax mu faj lan moo taxoon bëgg gi mu bëggoon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax ni mahabbatiyal muxtaara sayidina xubbil magaani wal ahlina wal walad bëgg gi ma bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man Cheikhul Khadim moo feranku laayu ci sama xol ba laneen mënatu caa am place déedéet mënatumaa bëgg dara du alal du doom du adduna dammi wa ahli wa awlaadi fidaawu lahu abdan xadiman lahu muskaana li sanaba kon fi Sëriñ Tuubaa féetale woon Sëriñ Afiya Mbàkke ñëpp teg nañ ci seen bët te muy li Sëriñ Tuubaa gënoon a fonk waaye dañuy dellu itam ci li ko may Sëriñ Afiya mën nañ cee boole yi nag way juróom wu tedd woowee nga xam ni moom la ñuy wax soxna Anta Njaay Mbàkke sëñ Fallu wax nga su ma doon misaal dama naan dangaa ñëw indi liggéey bi waaye kon war nañoo wax tuuti ci ki liggéey bi mooy Sëriñ Afiya Mbàkke waaye ki liggéey bi mooy soxna Anta Njaay Mbàkke sëriñ bi doon woy wax na ko léegi moo njëkk kër sëñ Mor Anta Sali lan moo ko fa indi faj gàcc ak faj mer yaakaar naa loolu nga wax waaye mën nañ ni faj gàcc ndax lépp ci ñi nettali wax nañ ni sëñ Mor Anta Sali bi muy jël soxna moom la mayoon njëkke moo waroon koo wàcc ñu dem ba fajar say bëgg a xar soxna si ñëwut ku ne xam na ni nee nañ gàcc ak biir néeg doomi day koy saafara ni mu demee ak sëñ Mbàkke Mor ñëpp xam nañ muy ab jigéenam waaye ci njàmbaar gi ak bëgg lu rafet ak bëgg lu baax mu wax sëñ Mbàkke Mor xamal ko ni ko bu ma ci amee ndigal mën nañ maa muur ma dugg ci sa néeg bi sëyal la damay faral di wax ni soxna Anta Njaay Mbàkke sëñ Modou marqué na ñetti bit yoo xam ne ba dinay tukki gisaguñ ko égalisé muy sëñ Mbàkke sëñ soxna Anta Njaay Mbàkke déedéet dootoo ko dégg ci àddina waaw kay kuy roy kay benn ngay roy rek benn bi man léeg-léeg ma dégg ñu ni diw wutal na boroom këram soxna wutal na boppam wujj loolu moom ku ko def ci suñu soxna Anta Njaay Mbàkke ko royee waaye yaar yi ci des moom dégg gu ma ko def ci àddina moo indi boppam kër sëñ Mbàkke Mor doonoon ku baax lool ci baatin waaye doonoon ku suñu borom dimbali ci saahir mu yoroon wërsëg lool téye ab sëyam ni ngeen ma baal ci kàddu gi waaye noonu laa mën a waxee pour ñi comprendre mën a comprendre téye ab sëyam nam ko war a téye wuuteeg ni jigéen ñi sëyee léegi boole darajaam ji mu am wërsëgam wi mu am léppam jébbal sëñ Mbàkke Mor Anta Sali desewul dara muñal ko jàppale ko ne fa ba yàgg mu gis ni war naa am rakk loolu jigéen ñi ko ñeme bariwut
jigéen ñiy sëy ba yàgg ñu jàpp ni seen boroom kër war naa am beneen soxna wala te ñu yéene ko xam nga nit ki war nga waaye yéene gi waaw wax ko tam nekk sa xol nga yéene ko loolu lu jafe la waaye loolu la sëñ Soxna Anta Ndiaye Mbacke def sëñ Mbacke Mor delloowaat ko cër bépp ni ko ginnaaw yaa toog ba bëgg ko xalaat ni war naa am delloo naa la cër bi ci gàttal rek Mourtala dafa yàkkamti rajo bi Soxna Anta Ndiaye Mbacke dem jëli soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso muy wayjur Cheikhul Khadim nga xam ni bu ñu amee tey Cheikhul Khadim mi nga xam ni tànneefu suñu borom la fagguteefu suñu borom la yaakaar naa ni war nañ cee sant nag Soxna Anta Ndiaye Mbacke grâce à Soxna Anta Ndiaye Mbacke mu dem andi soxna ci ayul gaaf te ay jikkoom ñaawul galliwul te gàccaayul kii dundam ganaax saayul kii dundam ganaax saayul wallaay dëgg la Mourtala kon ma yeggale xisa boobu rek kon moo jëli soxna jaara moo am lu fa xew bi soxna jaara ñëwee am ay fan Soxna Anta Ndiaye Mbacke ñëw waxtaan ak moom ni ko dama bëgg ñu waxtaan ñu toog ñoom ñaar sontatee xalaat Soxna Anta Ndiaye Mbacke ni ko dama bëgg ñu wujje man ak yow ñoo bokk sëñ Mbacke Mor mu ne ko waaw mu ne ko kon nañ wujje mu ne ko waaw nu ñuy wujjee nga xool mag ñi sëñ Modou ni ñu daan wujjee du xastante du saagante du xëppante acide du xëppante diw du tooñante Soxna Anta Ndiaye Mbacke ni ko kii ñu bokk muy sëñ Mbacke Mor fas yéene naa takk sama ndigg liggéeyal ko ba am fi jantaak weer soxna Mariama Bousso Jaaratullaahi tontu ko moom it xamal ko ni ko boo fi liggéeyale sëñ Mbacke Mor ba am fi jantaak weer man fas yéene naa takk sama ndigg liggéeyal ko ba am asamaan kon jantaak weer mooy maam Cheikh Anta Mbacke ak sëñ Afiya Mbacke sëñ Moussa ko wax na ko jaaraama maam Cheikh Anta yaa gëm Bamba yaa taaru yaa tabe te gëm yonen ba yaa njëkk a jël saw mbir boobu sëñ maam Cheikh Anta lay wax ci seeru askan jébbal Serigne Touba niroowul ak kenn kon muy ñaar sëñ Modou ñetteel bi mooy way juru sëñ Massamba Soxna Anta Ndiaye Mbacke moo ko indi kër moo tax mu ñëw kër sëñ Mor Anta Sali wax nañ ni am nañu ne la joor moo ko njëkkoon a yor diggante bi mu ko yoree itam ay tolof-tolof ci la nekkoon ñi ko daan gisee anal di ko duggal xalwaak di ko seetal xamal ko ni ko dangaa yor soxna soo xam ne leeram gi jéggi na la ëpp na la doole waroo ko yor bàyyi ko nga xool ku boroom xam-xam bu maanu bu ragal yàlla nga dénk ko ni mu demee woon ak Lat Joor sëñ Mbàkke Mor Anta Sali Lat Joor waxtu wu naaj wu tàng la ñëw waxtaan ak sëriñ bi diis ko soxlaam soo sooy waaye sëriñ bi gàntal ko ni ko loo ma sa bëgg te lislaam ànd ci ànd naa ceeg yow waaye tey lii nga bëgg nag dafa am fu ma lislaam yemloo sañu ma koo jéggi mooy yàlla dogal na yor naa ñeent sañu ma koo jéggi Lat Joor ànd ak tiit ak njàqare ak xol bu naqari dal di génn bi mu génnee Soxna Anta Ndiaye Mbacke gis kanam ak Lat Joor gi ni mu mel mu daw ñëw ci sëñ Mbacke Mor ne ko waaw sunu sëriñ sa waa jii de nii mu génnee ci kër gi mosut a génnee noonu ci kër gi ana lu xew sëñ Mbacke Mor gaaral ko li mu wax ci gàttal mu ne ko ax kay mën naa nekk mu ne ko lu tax mu ne ko ginnaaw maa njëkk ci kër gi di mag bàyyi ma ci biir kër gi te dem jëli soxna si allahu akbar ginnaaw maa njëkk ci kër gi di mag bàyyi ma te bàyyi ma ci biir kër gi te dem jëli soxna si sëñ Mbàkke moo ne tekk ba yàgg dal ni ko loo ma sa bëgg nangul naa la ko waaye lii dina tiis ci man lool waaye sëñ Soxna Anta Ndiaye Mbàkke baamu ko mu xam ne lii mu bëgg dëgg la ci moom mu ne ko waaw même bu ma ko defee itam soxna si bu ñëwee aw ma fu ma ko dugal mu ne ko ah kay bàyyil ma génn sama néeg bii te nga defaral ma waañ wee ma dëkk ci te bu soxna si ñëwee nga jox ko sama néeg waaye sëñ bi loolu mooy jigéen ju baax moo tax tey mu am lii mu am buñ nee gees yem ci maam Cheikh Anta Mbacke buñ nee gees yem ci Serigne Afiya Mbacke yal na yàlla dolli yërmandeem ak leeram te taas ñu ci barkeem te bisam bii ñuy ñaan lépp loo xam ne suñu borom fas na ko ci yal na ko yàlla def nañu góorgóorluwaat bu baax te xam ni mag ñi kenn ku ci nekk sëñ Touba la kenn xamul lu mu doon rek waaye bu dul woon ak sëñ Touba itam ñu yëlif jamono waaye kooku moom kenn daa xamul lu mu doon moo tax li ko waroon moom def na ko ñun ñoo ci des sëñ Touba nee na jihaadiyan xadaa wa bayhi rabiha wali siwaaye kullu kalbin nabaha nee na sama jihaad jeex na la ma doon jaay yàlla jënd na ko ba jox ma sama bénéfice xaj yi topp sama ginnaaw di bawit jubluwuñ ma wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu jërëjëf
sëñ Cheikh. Touba Afia Vision, la scène di Mouridia. Bul fàtte di abonné te di bës di cloche notification bi ngir di bon di jot saa su ne suñu vidéo